ci barabu soxna maam Issa Mbacké di jàmbaari Serigne Touba waaye di jàmbaari soxna Diarra ñu ñëw fii ci waañu mi nag muy ahlu café nga xam ne képp ku ñëw ci jumaa ji ñoom ñoo lay jox café gi ngay naan ñi ngi taxaw ak ñenn ci jëwriñ ni Serigne Dame Café ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Aram nu ngi lay fay nuyoo di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di santaat Serigne bi suñu yaakaar yi tey suñu yaakaar yi ëllëg tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér jaay Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi la koy delloo liggéey bi ndax yomb na ku ne xam na ni li daje ci jumaa ji bari na café seer na suukar seer na waaye ngeen koy jaayante fanweeri fan te bis bu ci nekk day gën a gàcceel bu dem ba naka la liggéey bi demee. waaw nu ngi santaat Serigne bi bu baax comme ni nga ko waxee rek liggéey bi yomb na yombul ci ni mu yombee mooy tàggatu nañ ci yàgg ci di ci xitma ci li nga xam ne moom la méttee mooy ku ne xam na ni murid yi fi daja bari nañ. murid mu nekk nga am yéene mu naan café murid nga am yéene mu ndogoo café goo xam ne day taw fexe naam noonu lay amee waaye suñu yéene suñu doolee mën na faa bañ a àgg foofu rek la méttee waaye ni mu yombe mooy niñ koy xitma nga xam ne yàgg nañ ci lool di jàlla di ko liggéeyal Serigne Touba fii waaye ànd koog Cheikh Mouhamadoul Mountakha iftar xew ñuy jàng xasida yi ñu yor wàllum bernde yi yor wàllum café gi yor wàllum ndog yi am yéene ku ñëw ci kër Serigne Touba gi ku fi romb ku am yéenay ndogu dugg ci biir kër gi ndogu kon tawfeex jooju rek lañ ci am diisut nag ndax sëriñ bi moom ab liggéeyam moo ko yoral boppam moo ko gàddul boppam moo waral lépp lu ci am rek moo koy jëmmalal boppam moo waral diisut benn yoon ñu ngi ci santaat sëriñ bi bu baax macha allah. mu mel ni sëriñ bi ku ne da lay joxub cër ci boppam mu mel ni soxna maam Issa Mbacké ahlu café la ko suñ borom nattoo wala am na yeneen barab yoo xam ne mi ngi ciy yëngu. waaw soxna maam Issa ahlu café day yëngu ci lu bari. wax naa ni yor na ay daaray alxuraan lu toll ci fukki daara ak juróom benn di ci jàngale alxuraan waaye ab liggéeyam dëgg nag mooy café gi mooy base bi ku ne xam na ne soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke mooy ki ko yar bintu Xaadimu Rasuul te ku ne xam ne ne mbootum café ci soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke la nekk moo ko yar jox ko liggéey bi mu ciy jëfal Sëñ Tuubaa wax naa ne soxna maam Issa Mbacké day faj ci café nee na café gi da ko Sëñ Tuubaa diglee ne amul lu munta faj ci kaw nga gëm ko moom soxna maam Issa nag taxawaay boobu la am waaye di segg café ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam ne ni Makka tal mu karama la mujj dem yóbbu fa café ak Sëriñ Tuubaa gi naar yi di naan café di yéemu ci Sëñ Tuubaa te loolu tawfeex rek la moo war a soxna maam Issa liggéeyam yaatu na waaye koor gi moom ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha li mu joxe mooy mu féete fii ci résidence bi di segg ay tonnes yu bari nag ndax li ñuy jëfandikoo ci café bari na lool chaque jour danañ segg plus de 30 kilos café ñaari saako suukar jox ko taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu xewloo ko kon moom waaye liggéeyam base bi daal mooy café gi. mel na ni café gi ñëpp koy xaar ndax xam naa neexit beeg yi ci aju boo bëgg na woo mbokki taalibe yi ñu jàpp ci ndax ku ne xam na ni mbir mi yombut. dëgg la waaw noonu moom lañ koy jëfee kon xam na ne ahlu café nag moom. café bari na lool ndax café Sëñ Tuubaa ko moom café alalu Sëñ Tuubaa la ku ne ngay segg te ñuy segg jëpp moom mel ak Sëñ Tuubaa la ñuy seggee waaye nun nu ñuy seggee bari waana ñu ko ñi nga xam ne duñ ko segg café ndigal li ngeen ci am ci ndigal liñ ko am waaye nag seggin woo xam ne benn murit sañu ta laal lenn lu bokk ci café gi te amoo njàpp benn murit sañu ta laal lenn lu bokk ci café gi te selloo wala doo segg café boole ko baytu xasida wala doo segg café ni ko Sëriñ Tuubaa diglee nga xam ne noonu la ko ahlu café di segge duñ segg café di soli dàll waaye bu ñuy segg café am na ay mbóot yoo xam ne wala ay bayit yoo xam ne moom la ñuy segg café gi te sëriñ bee ko diglee waaye nag comme ni nga ko waxee rek ñu ngi soññaat mbokk talibé yi ndax daanu dajul fépp te jàmbaar amul ku nu dimbalee am nu ngi sàkku mbokk talibé yi képp koo xam ne yàlla man loon la ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim bi ñu ne nga mën a jënd saaku suukar ba sa doole fu mu toll nga mën a jënd fukki kiloy café ba sa doole fu mu toll nga ñëw indi ko ñu defal la ko ci liggéey Serigne Touba bi maanaam biir nañu ni liggéey gënu koo gaaw ndax dañ koy segg jox ko talibé Serigne Touba yi te wax na ne nit woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarama mu dog yiw wi ci nekk kenn xamu nu mu toll kon noo ngi sàkku ñëpp jàpp ci ñu jëfal leen ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi noonu toog di teewlu xaside yi noonu noo ngi fii di segg café gi te bu ñu demee ba heure dog jot noonu lañ koy amalee duy bagaan ni wër résidence bi duy bagaan ni xool ñi nga xam ne yitte woon nañ ko te bëgg naan café te bëgg a dog ñu jox leen ko kon noo ngi soññu ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax a baax ndax liggéey Serigne Touba la boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo jox ndigal soxna Maam Issa ànd koog Serigne Atou Diagne yàlla yokk leeram waaye Serigne Youssou mi ko fi wutu ba léegi ñu ngi jëmmal liggéey boobu macha allah. ndigal la te ndigal murid da koy jëfe mu mel ni laal yokk la waaye itam ku lay woo ci liggéey Serigne Touba bëgg na sa jàmm kon ñu ngi leen jox dëgg daje bu suba ak jàmm incha allah ci beneen waxtu incha allah jërë ngeen jëf.